salaamaaleykum mbokku téléspectateur Kifne TV ñu ngi nuyu ku ne ci turam ak jëmmam waaye di leen ziar di ziar kilifa diine yi di ziar kilifa aada yi waaye di ziar ñi nga xam ne rek ñoom la caabi féete ginnaaw ñu ngi leen di ziar di leen ñaanal yàlla delloo siwaat leen ci seen njaboot di nuyu ñi nga xam ne ñoom la seen yaram tawat ñu tëdd si lalu hôpital yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp ba ñu dellu siwaat ci njaboot gi waaye di nuyu képp ku nga xam ne rek yaa ngi toog di xaar seen émission nañ ko waxtaane ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu sëñ Moustapha borom kër gi ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ko ñaanal jàmm waaye di am mbégte contentement saa su ne bu may toog ak Alaaji Diop waaye rawatina tey ma am ci ki nga xam ne moo di sama invité Kéba maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen dalal seen émission nañ ko waxtaane Alaaji maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax di la bàyyi nga nuyu mbokku téléspectateurs yi comme ni ñu ko daan defee saa su ne. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñuy topp di ñu suivre ci télévision bi nga xamante ni bii moom mooy ci Kifne TV Kifne TV di seen bi suñu seen di seenu askan bi di seenu Sénégal di seenu partout dans le monde Europe Asie li ma koy faral di waxee rek mu am télé am rajo waaye di nuyu bu baax tamit aussi borom kër gi nga xam ne moom xataluñu def ñoo yaatal ba ñu yaatu muy Moustapha ak njabootam di ko nuyu bu baax a baax di nuyu njabootam di ko seet di seet njabootam waaye di nuyu bu baax rek comme ni ma koy faral di waxee rek maa sama sëriñ sama xarit mooy sëriñ Dame Sakho surtout Alaaji bu Sakho mu ziar ko bu baax nuyu jëwriñ Assane bu baax a baax ziar ko bàyyi sëriñ Dame taalibe sëriñ Dame bàyyi faalu sëriñ Dame waaye encore une fois représentant wu sëriñ Dame Sakho waaye di ziar képp ko xam ne yaa ngi ñuy xaar ci heure bi rek ci même waxtu même fréquence fii ci Kifne TV kon maasu loolu moo doon nuyu bi rek ñu nuyu suñu gan bi tamit aussi di ko dalal ak jàmm Kéba di ko wax ne ko agsi nga sa kër joyeux bienvenue alhamdulilah yàlla suñu borom defal lépp ci kàttanu yàlla ak mbaaxam macha allah comme ni nga ko waxee saa su ne rek di dalalaat ki nga xam ne moo di Kéba di am mbégte contentement di ko jaajëfal ci disponible bi mu disponible bàyyi léppam nag ay ñëw fekk sama ci sama invitation bi Kéba maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax di la dalal ci sa émission nañ ko waxtaanee. aoudu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim bismillahi alladi la yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samai wa samin alim mbokku àdduna bi mbokku Sénégal ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di ziyaara mbokki àdduna bi yëpp rawatina nag di sunu kër muy Tiwaawan Serigne Babacar Sy Mansour di ko ñaanal yàlla na yàlla gën a guddal fanam may ko wér bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam waaye nag di nuyu sunu wasila sunu Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz ibnu si alxaaji Abdoul Aziz Dabakh ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara fa tabarakallahu di ko ñaanal wér di ko ñaanal mboolem julliti yàlla yëpp fa tabarakallahu di nuyu maasu ñu ngi koy nuyu bu baax moom mi nga xam ne tey moo ñu dalal ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara fa tabarakallahu di ziyaar yi tamit borom kër gi di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal tawfiix bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne wa atul buyut min abwaabiha nee na booy dugg ci kër gi foog nga jaar ca buntu ba kon di nuyu borom kër gi di ko ñaanal wér di ko ñaanal tamit sunu caméraman bi nga xam ne tabarakallahu mu ngi toog wax dëgg yàlla fas yéene déglu ak mboolem kuy déglu rek mboolem kuy déglu Kifne TV ñu ngi lay ñaan rek nga teewlu ñu su ko defee incha allah ñu def laayante biir ak yéen di ñaan yàlla nag mu defal ñu sami'na wa ata'na bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam macha allah amati na solo Kéba di am di contentement nuyoo bi macha allah am na solo tijji bi am na solo comme li nga wax rek kër bi moom day am buntu te kalaa dugg ci biir kër foog nga jaar ci buntu ba ni nga def mooy noonu muy loolu comme ni ko Allah ngi defee bi mu egsee noonu la def tamit yow it nga def ko kon sant yàlla tey nag seen émission nañ ko waxtaanee comme nañ ko daan defee saa su ne li xew ci àdduna bi waaye li nga xam ne mooy doon actualité rek la ñuy waxtaanee bii passé ñu waxtaanee woon li nga xam ne moo di dëggu ak dëggal ñu ne woon nag buntu yi ci ne dafa bëri lool damay bàyyi rek ki nga xam ne moo di Alaaji comme ni ma ko daan defee moom saa su ne dëggu ak dëggal boobu neewoon naa ko tey dañ ciy indiwaat lu bëree bëri Alaaji dañ lay laaj rek dëggu ak dëggal boobu ana nan rek nga ci mën a dolliwaat comme ni nga ko dolli woon bii passé waaw dëggu moom ak dëggal maa asu ku ne xam ne ni nitu dëgg mooy nekk xaritu yàlla comme ni ñu koy waxee saa su ne ndax li gën a am solo ci doomu aadama mooy toujours rek fexeel ba looy jëflante ak nit bul war say kàddu bul war say jëf bul war say doxin bul war aussi encore une fois sa waxin parce que doomu aadama bi li mu am mooy kàddoom parce que boo nekkee nitu dëgg ëllëg boo génnee danaan nitu dëgg dem na kër dëgg kon dëggu ak di dëggal dafa am importance ndax bokk na ci li nga xamante ni bi suñu borom moom lu mu gën a fonk ak lu mu gën a bëgg loolu ci la bokk ndax nee nañ fen mooy yëngal aras mooy séesu suñu borom ba te yàlla ci yàlla suñu borom musal kon dañuy sant yàlla bu baax a baax ba ñu yàlla suñu borom may xelu njub mën a xalaat du rafet mën a jubal ak di dëggal ak di dox ci dëgg kon dañuy wax alhamdulilah képp koo xam ne yaa ngi teewlu nag aussi ci télé bi dañu bàyyi xel xam jàppal ni looy jëflante ak sa morom ak nga looy séq ak nit na doon dëgg ku
xulu axlan wala kaana muran donte dañ lay waxal dëgg ndax dëgg mooy njëkk mooy mujj ndax ci saxaaba yonent yi alayhi salaatu wasalaam damaa fàtte kan la waaye am na ci koo xam ne bi mu ne taxawee ne dañ koy rey dem na xaar leen mu wax sama ñaari baat wala benn baat bi mujj yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko na mu ne ko na ngeen seede yéen saxaaba bi ngeen demee wax leen ni Rasulullah alayhi salaatu wasalaam ci dëgg lañ ma rey ci dëgg laa dee kon dëgg mooy njëkk mooy mujj ma asu foofu daal laay tàmbalee ci li nga xamante ni bi tey ji mooy dëggu ak dëggal macha allah di nuyu bu baax a baax encore une fois tamit sama mbokk mi Kéba xam naa dina ci ñëw ak ñun incha allah ci lu am solo ci wàllu dëgg ak dëggal dinañu laay birit aussi li yàlla suñu borom wax ci li nga xam ne mooy kiy dëggal ak kiy jubal ak kiy leeral ndax dëggal dafa am jubal am leeral am macha allah mu doonati lu am solo dëggu ak dëggal tey moom la ñu indi Kéba nga gis ne ñàkk a wax dëgg li mu yàq dafa bëri ñàkk dëggu it li mu yàq ci nit doomu aadama dafa bëri dañuy bàyyi Kéba rek moom tamit mu dugal ñu ci buntu yooyu nga xam ne moo dëggoog dëggal ndax bii passé dama ne la woon liñ ci war a wax dafa bëri ndax dëggu ñàkk dëggu dafa yàq ci nit ci lu mu bëri ci wàllu liggéeyukaayam ci jëflanteem ak nawleem waaye nag ci dëkkandoom ak lépp loo xam ne rek bu ko dëgg di yàq ñàkk dëggu di yàq rek dafa bëri fii ci Sénégal waaye damay bàyyi ki nga xam ne moo di Kéba mu duggul ñu ci li nga xam ne mooy li ñuy waxtaane léegi muy dëggoog dëggal tabaarakallaahu jërëjëf soxna Maasu jërëjëf kilifa gi ñu ngi koy jaajëfal bu baax Alaaji di rafetlu kàddu yi nga fi wàcc yëpp macha allah yëpp am na solo te maanaam dëgg alxaq dafa bokk ci turu yàlla yi turu yàlla yi kon doomu aadama bi lépp lu muy dox dafa war a doxee dëgg dëgg nag moo njëkk dëggu ndax nit balaa def lenn day fexe ba moom mu nekk nit koo xam ne ku dëggu la dëggal nag mooy lépp loo xam ne doomu aadama bi wax na ko wala def na ko donte dañ koy rey muy lu baax wala muy lu bon da taxaw ne lii maa ko def te nit ñi nañu bàyyi xel ñaar mooy gis nga dëggu dafa am solo ci doomu aadama ndax boo dëggoo mbooleem xeetu jaamu yàlla yëpp du la réer te wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuni yàlla bindul nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko te doomu aadama mënoon ne toujours yaa ngi jaamu sa boroom te doo dëggu doo dëggal ndax dëggu si nit dafa war a jaxasoog nit ki mooy dëggu doomu aadama lépp lu ma mën a doon rek lépp lu ma mën a nekk rek bu ci jiitalee ibadallah mooy jaamu yàlla la ci lam ciy dolli nag mooy mu nekk nit ku dëggu ndax doomu aadama boo dëgguwul day yomb nga wax mu deñ pour nga dëggu pour loo wax du deñ nag day fekk nga doon nit koo xam ne ku dëggu ngay doon dëggal nag mooy lépp lu doomu aadama bi dugg moo xas ba dugal ca boppam kon dafa war a dëggu ba bu mu ci génn donte la lu baax bu dee lu baax la na ko moytu te àdduna ndaasu kii maasu ñaar moo fi nekk nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ñu ko digal ñaari yoon yi moo yoonu baax ak yoonu bon ndax suñu borom subhaanahu wa taala day wax ci alquran ne ñaar yi laa bind ñaari yoon yi mooy yoonu baax ak yoonu bon boo jaaree ci yoonu baax am nga taxee di ci yàlla boo jaaree ci yoonu bon nag am nga ñàkk taxee di kon nit ki lépp lu muy def ci wàllu adduna nga doon koo xam ne ku dëggu lay doon tey dëggal dëggu ak dëggal dafa nekk ñaari baat yoo xam ne il faut que ñu séparer leen maanaam dëggu dafa nekk si jëmmi nit ki dëggal nag fépp fu muy dem moom lay yóbbaale dëgg la ci lu wér li mu wax defe naa dara du ko dindi damay dégg naan nit ku dëggu la damay dégg nit ñi naan diw de moom nit ku dëggu la ba fu mu taxaw rek bu waxee kenn du ci teg baat ndax dëggu ga ne ci moom moo ne ci moom ba lu mu fekkee mën na koo dëggal ba mu doon dëgg kon mu doon lu am solo Kéba ñu lay remercier waat waaye Alaaji man damay ñëwaat ci yow rek ndax li ma waxoon keroog nee naa la sëy yu bëri ñàkk dëggu tas na ko liggéey yu bëri ñàkk dëggal tas na ko ndax boo fekkee loo xam ne du dëgg nga dëgg ci sa tànk ne lii mooy dëgg kon kooku dëgguwul ah moo tax liggéey yu bëri loolu nit ñàkk ko ci palaasam waaye nag Alaaji dama ne damay duggaat ak yow rek comme keroog ni nga loon ñu sànnee xeer ñun jigéen ñi dama ne sëy yu bëri ñàkk dëggu daf koo tas te li ko tas te tax ñàkk dëggu goo tas ko nit ko ba muy dem la muy wax dëgguwul ci moom te jëfewul dëgg moo tax ba dëgg gi feeñee li nga xam ne mooy dëgg sëy boobu yàlla maanaam weddi nañ ko ba sëy ba nekkatu fa damay bàyyi Alaaji rek moom mu duggal ma ci foofu ma pare ma ñëw ci Alaaji ci Kéba ci nit koo xam ne day dëggal ci wàllu liggéeyam
waaw maa asu li nga laaj noonu am na solo trop parce que semaine passée ci loolu lañ tënkoon. defe naa ci la suñu émission jeexee woon. kon ci loolu. damay faral di dégg sëtu alaaji bu Sakho ba muy faral di wax sëñ Dame Sakho. limaan yàlla na yàlla suñu borom defal ko jàmm. muy faral di wax ne alaaji mu ne ma ku def li la war wàccoog li la wër. kàddu googu daf ñu koy dénk saa su ne. mu ne ma alaaji mu ne ma xale yu jigéen ñi léegi bëggatuñ wala sëyatuñ. mu ne bëgg amatul. maanaam bëgg amatul bu ko waxee rek am na fu mu ko teg Sakho limaan. ndax yàlla suñu borom da koo may te ku yàlla suñu borom baaxal la. macha allah. mu nekk nit koo xamante ni maanaam ànd bi ñu ànd ak moom ñun ci wàllu diine ak lislaam mu di ñu jàngal di ñu yee di ñu xamal. ci kaw dëgg boobu noonu maa asu def ni nit ki loo mënti am te dëgguwoo rek perte nga. mais nag dëggu mu ne ak dëggal ñaari baat la yu bokk ndey ak baay mais ay mag ak rakk lañ. dëggal bi maanaam mooy rakk ji. dëggu ji mooy jiitu. moo ne ci jëmm ji. léegi dëggal boobu noonu tey jii mooy yow da ngaa nekk nitu dëgg ki ngay àndal nitu dëgg. bu defee lu dëggu boo ko fekkee da nga koy dëggal ndax xam nga ne nitu dëgg la. surtout loolu. ki nekk nitu dëgg di doxal dëgg ma xam ne kii nitu dëgg la su ma ñëwee maa assumi ma xam ne nitu dëgg la. du ma ko jàppee li ñuy wax ci moom. déedéet ndax nit dina jógee fee ñëw ci ma alaaji kat na sa jigéen bi kat nangam ak nangam de. soo gàttee xel. di nga ne maa asu kon noonu la mel. lii da man maa ngi ko doon yaakaar ci moom. fekk matadi dugg na la ak seytaane. waaye boo dee nit ku gëm ak ku dëggu ak kuy dëggal di def dëgg di wax dëgg di dund ak moom ci dëgg toujours rek bu ñu la ko waxee da nga ne en tout cas de waruma loolu de du taxaw nit boobu de xanaa kay damay dem ba fii la mesure ma gis loo xam ne moo méngoog loolu waaye lii ma wan nii méngoowul ak li nga wax de waaye nag baax na danaa xib samay bët di xool te du ma ko jàppee du ma ko xoolee du ma ko waxee du ma ko doxee loolu mooy nitu ngor loolu mooy dëgg ak dëggal. nit nag sëy léegi moom li koy gaaw a yàqu lu ci bëri maa asu li may faral di wax rek su ma ko waxee ñu ne ma jigéen ñi nga faral wala góor ñi nga faral wala soit nangam ak nangam mais yàlla xam ne ni jamono bi ñu nekk nii xale yi jigéen yi ci bëri seen sëy dañ koy jël di ko sàgganee di ko yàq di ko fowee te sëy jaamu yàlla la maa asu sëy jaamu yàlla la ndax yow imaginer maa asu tey jii yàlla xam ne ni li góor di sonn pour di dimbale jigéen di ko yor yàlla xam ne ni la waatal ni yow maa asu li alaaji di daj pour yor la wala li keebaa di daj pour yor soxnaam yàlla xam ne ni keebaa soxna soosu noonu dajul sax xaddi ndax jigéen wax dëgg yàlla de moom la àjjana gën a yomb ni góor de dëgg la ci lu wér yàllaa leen kii jigéen wës moom la àjjana gën a yomb ko góor ndax neneen la bu toppee borom këram julli waxtu yu juróom weeru koor natta asaka génn muurum koor def li ko suñu borom sant yëpp topp ndigal borom këram keroogee yamal xam ñu ubbil ko juróom-ñetti buntu àddina wala juróom-ñetti buntu àddina mu dugg bu ko neex loolu jigéen a ko am mais góor amu ko dëgg la kon góor macha allah xadis bu wér loolu keba nañu waxante dëgg loolu jigéen góor amu ko léegi nag foofu Serigne Sam Mbaye rappel an woo tamit aussi yal na yàlla lokki ndiram taaf ñu ci barkeem doomu maam Cheikh Mbaye Kabir mu ne jigéen ji góor gi warul taxaw ne man maa yor àjjanaam lépp ci cadre dëggu ak dëggal la rek dañuy laajante bi rek suñu mbokk téléspectateurs yi pour ñu mën a xam bu baax a baax lan mooy njëriñu jigéen ci biir kër muy sëy rawatina di topp ndigal borom këram gis nañ ci ñu tóor maa asu ba nga xamante ni dañ leen a fóotale seeni sakar ndax lan bul def nangam ma def nangam léegi sëñ Sam Mbaye ne maanaam jigéen gi su wooree weeru koor def farataam yëpp ñu bul ko juróom-ñeenti buntu àjjana mu dugg ci ba ko soob góor amul loolu jigéen a ko am ñu ne fan nga ko teg mu ne maanaam topp ndigal borom këram gi mu topp ndigal borom këram ak góorgóorlu gi mu góorgóorlu boppam ba suñu borom dimbali ko tey borom këram gërëm ko moo ko yóbbu àjjana waaye bu góor gi amul àjjana ndax moom xamul fan la jëm na jaamu yàlla góor loolu lañ ko sante kon moom xamul fan la jëm ki xamul fu mu jëm nag mënut a yóbbu kenn fenn mais nag jigéen gi nag moom na xam ne lépp luy métti ci góor gi pour war a mën a jógee ci moom muy bànneex muy mbégte lépp góor gi moo ko yor mooy liggéey mooy joxe dépense am mooy wodd bu feebaree ñu faj dañ ne la li la war sax mooy boo ko indee ci kër gi mu dëkk sax xoolal ay nawle bi ci mbedd bi ak ñi ci kër gi ak ñi ci koñ bi ñu dëkkal li nga xam ne ñoom lañu am moom bu la ko so doole maye ak sa kattan bu la ko maye da nga ko war a defal boo ko defal ëllëgee yomal xiyam bor la da nga ko koy fay balaa nga jéggi si la macha allah ma ñëwaat ak yow rek ndax dama ne la yaa ngi dolli nga jigéen ñi maanaam ci li nga xam ne moo seen néegu sëy mais tamit fi ma lay laajee mooy góor goo xam ne dafa dem takk jigéen ci loo xam ne ni du dëgg ba li nga xam ne fen woowu moo xam ne fen na ko ba ku jigéen ki ràññee ka ñàkk a wax dëgg boobu tas seen sëy waaw loolu da koo nëbb xam nga olof Ndiaye day faral di wax ne wës ku lu feeñ ci sëy nuyu woon na ci ngor dañ koo fayu ndax man su ma ñëwee bëgganteeg xale bu jigéen bi di ko jéem a ñoddi ne ko man nii laa amal wala naa laa amel fañ foog ni fala du fa fañ foog ni fala du fa fañ foog ni du fa nag kon foofu la
maanaam dëgg mooy njëkk mooy mujj gis nga dëgg ji boo ko nëbbee di wane complexe gis nga ñun suñu mbokk góor ñu tamit aussi ci benn côté lenn rek mooy suñu problème mooy maanaam bëgg naa xale bu jigéen bi complexe naa ko wax ne ko man ci lii laay yëngatu wala ci lii laay dox wala ci lii laay wax wala ci lii laay jëf loolu complexe boobu moo lay tax a xëcc ak di ñoddi loo xam ne nekkul ci yow bu feeñee bis bu dëgg feeñee nag diggante boobu day daal di yàqu ma asu parce que dëgg la mu ko woon mu ngi noonu ba tax na rek li Alaaji wax rek diggante bu dëgg lalul dëggaa koy ñàkk a wax dëgg dina ko tas maaso Olof Njaay day wax ne lu dul dëgg du yàgg du yàgg lu dul dëgg du yàgg te gis nga ñun jullitu yàlla yi ñun doomu aadama dañoo tàmm benn baat boo xam ne ñu ngi koy faral di ko doxee maanaam di dox di ànd ak nit di ko nëbbu sa mbir xam nga tey bu fekkee ne yàlla dafa dogal nga bëgg a jigéen wala bu du ko nëbbu ko sa zaahir yëpp ak sa baatin nga dem ak moom ba ci biir la nga ko daan wax ak lam daan def yëpp gisu si dara kon dèjà ñàkk dëggu commencé na ci góor gi léegi nag mooy dem ba indi ay tolof-tolof ci biir sëy ak digaloo mënul voilà ak digaloo mënul digaloo xamante ni mënoo ko bokk na ci lu yàq sëy te sëy dafa nekk loo xam ne jaamu yàlla gu mag a mag la te ñu ci bari xamuñu ko jigéen ñi pour ñoom sëy mbiru àdduna la déedéet commencé si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci saxaaba yi ba ci taabiin yi ne ba ñëw si ñun tey jii ba ci mag ñu baax ñi mais sëy farata gi mu doon farata lu tax yàlla nañu fankihu maa taaba lakum mina nisaay masnaa wa sulaasa wa rubaa wa in xiftum an laa taadilu fa waahidan kon loolu yàlla moo ñu njëkk a dëgguloo moo ñu njëkk a junj pour ñun ñu dëggu ñu góor ñi parce que bu ñu demee ba yàlla ñu nañu yéen góor ñi takk leen ñaari jabar ñett ba ñeent bu fekkee ne da ngeen a ragal kon dèjà ñàkk dëggu ñëw na foofu bu fekkee ne da ngeen a ragal maanaam am benn jafe-jafe yam nañ ci benn kon bu fekkee ne dañoo ànd ak suñu ngor ànd ak suñu dëggu rek kenn ku si nekk la ma àttan xam nga tabaarakallah moo nekk lu amati solo defe naa tey moom émission bi dafa xaw a dafa ala doom sax dafa ala doom yi ndax ndeysaan booy xool wax nañ ci mbiru àdduna waaye indi nañ ci loo xam ne yàlla bindoon na ko wàcce ko si aaya yi sunu yonente bi sell bi jël ko sànni ñu ko ba ñun ñu mën cee jot ak képp nga xam ne nit ku baax la wax nañ ko fi tey waaye tamit Keba li nga xam ne moo tas yàqal nit ci bërëbu liggéeyukaayam maanaam ci dëggu ak dëggu ndax dafa dëggu ak dëggal dafa bëri am ñoo xam ne seen liggéeyukaay li leen ko yàqal muy ñàkk wax dëgg ak ñàkk a dëggu daa su li ma la wax léegi rek gis nga nit ñi en général ñu ci bari lu leen di yàqal ci seen bopp lay jógee parce que yow bu la yàlla defalee xaasa mooy jagleel yàlla dogal nga nekk ci benn place di fa liggéeyee ki la jël ànd ak ngorom ak dëggoom ñëw ba jël la ci dëggu yow tamit nga wëlbati ko di fa liggéeyee yaakaar naa kooku war na sàmm ngorom ak dëggoom ba la ko fay jëlee day nekk loo xam ne du ñaaw ci moom te léegi da ngay gis bërëbu liggéeyukaay ñu ci bari dañuy jàpp benn bërëb jékki-jékki bàyyi ko lay tax ñu bàyyi ko mooy la ñu gisoon la ñu xooloon ci moom leen gisul te doomu aadama dafa lëndëm waaw doomu aadama dafa lëndëm te bëri na ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci barab ñu jox leen confiance lool ñu dem a dem ba ci biir yàq confiance ba lépp moo ñàkk dëggu te tamit ak déglu ñoo xamante ni dëgguwuñu même àndandoo sax dafa war a dëggu ndax ñun dañoo tànnaloo ay xarit yu dëggu comme ñun gis nga nit ku nekk da nga war a ànd ak sa nawle gis nga bu dee nitu diine nga diine rek moo la ñor war ngaa ànd ak koo xam ne nitu diine la diine rek moo ko ñor ba ëllëg boo waree def sofaan lu dëppoo ak diine mu taxaw orienté la léegi nag moo jafe da ngay gis koo xam ne saahibul ilmi borom xam-xam boo xam ne day dem di ànd ak koo xam ne xamul dara ci mbiru àdduna léegi nag mooy dem ba yàqal ko lu baree bari ba ci wàllu liggéeyukaayam wàllu leneen ak leneen ak leneen macha allah mu doon lu amati solo dégg ngeen loolu Alaaji defe naa suñu émission bii passé dëggoog dëggal la tey ñu àggali ko defe naa li ma wax rek ndax ci biir dëgg ñun mënuñu koo sax ay émission mën na ko kii waaye nag suñu deuxième partie bi comme ni ma ko daan defee ak yow saa su ne dañuy jël loo xam ne rek ndax ànd nag dëggoog dëggal ndax nit bu dëggoo dëggal day gore mais nag boo dëgguwul dëggaloo da ngay goree di dañuy jël rek tuuti ci kaw nit koo xam ne dafa goree di kuy sakk jëf koo xam ne boo ko defalee lu baax mu fay la lu bon soo ko wanee lu baax mu defal la lu bon maanaam nit ku goree di Alaaji
waaw loolu de moom maa asu dafa fees. mën naa ni ci réew mi dell. dell. ndax bëri na ñoo xamante ni bii mais damay ñëw ci benn xista boo xam ne. di nuyu bu baax a baax nag aussi. ki nga xamante ni bii mooy Ndiol Fouta di doomu Abdou Aziz Dabakh. yàlla suñu borom defal ko tawféex. mu nekk nit ku baax koo xam ne dafa ñoo laayee biir ñun murid yi wala ñun taalibe yi. ne avant 27 Sëñ Tuubaa dafa wax ju am solo. nee na jamono nga ñëw ci kanam mooy jamono ji gën a yées. mu ne ko jën jamono ji gën a yées Mbàkke mu ne koo digaale mu war la koo dee mu senn koo dénk mu lekk. ci jamono boobu noonu fa lañ toll ci instant bi ñu toll ci mooy cappaandool yi. léegi jamono bi toll na foo xam ne maasu tey su ma la lebalee lu baax amaana lu bon nga may fay. donte meloo noonu waaye ay nit ñoo lay fexeloo ba nga fay ma lu bon. ndax dañ naan nit ki yaa ngi ànd ak moom dañuy ñëw di la jéem a tëwëri. alaaji yow léegi star nga alaaji yow léegi ndaanaan nga yow waratoo toog ci mbedd mi waratoo ànd ak ñi benn dugal nañ sa bopp bi loo xam ne boo nooyee bopp rek tuuti rek ñu def la star ñoom ñooy ëlbatiwaat taxawaat di yàqaat sab der ndax lan alaaji kat yaa ngi ci biir kër gi mais ñëw nit a ngi ñëw di ko seet ñu ne ah dafa fuy léegi boobu dafa yëg boppam quoi nangam ak nangam bàyyi la ko mu génne fii nanga kenn du fa dem fekk ne yow lan lay jéem a xëccu di la ko ñoddil yow ñu ngi lay ñoddil musiba wala kàmb bu ñu lay dugal boo gàttee xel gàtt xalaat da ngay sonal sa bopp sonal ñi nga nekkal doomu aadama dañ ne nit ki na fexe ba lépp loo xamante ni bii tey jii lu koy jëmale kanam la na ci góorgóorlu ci xelu bakkanam lépp lu koy delloo ginnaaw na ci daw xelu bakkanam ndax kat suñu borom daf ñoo sant nañu ñett yi kat nañ ci fexee góorgóorlu buñ ko mënul ba mënuñ ko nañ ci fexee góorgóorlu suñu kéem kàttan mu ne ñett yooyu mooy lan mu ne nga fexe nga woor ci ku foqale génn sa alal joxe ci ku nay waaye julli ci ku taayal ndax lépp da ngay xeex ak bii pour mën ko am loolu mooy firndeel ne nit ñi léegi xalaatatuñu seen diggante ak seen borom ba tax na léegi dama lay digaale yow lu baax nga bëgg ko fay ma lu bon man maa asu damay defal nit teranga mu fay ma lu bon yow bi xam naa ne yaa ngi koy dund Kéba mi mi ngi koy dund wës mi suñu caméraman bi mu ngi koy dund fii jamono bi ñu toll nit ñi ñoo foo li sëñ Abdou Lahad Mbacké bu baax ma daan wax nee na tiim ma di wax lu dëgg dafay mel ni ay bën bënu puso yooyu jam sama nopp bi damay yàkkamti nga nopp ba nga dem ndax war kàddu dafa am war kàddu am na war jëf am na war waxin am na waaye war doxinu am na ndax jamono bi ñu toll nii mooy jamono ji gën a yées goo xamante bi tey jii la ngay def sax yow sa jëm bopp di ko nëbb sa biirum néeg boo amul sens ñu ngi lay tegal kamara kase boo génnee ñu weer la ba nga ne mel ne géej mu doon li fi nekk ñàkk ngor gi rek ak joree di ndax ndeysaan li kee Alaaji wax da ngay gis koo xam ne daan ànd ak moroomam ku mel ni wës mi di ànd ak sa nawle bi ngeen di xale ngeen di ànd di lekkandoo li ñuy wax boolu dof di dugg di génne di defante di sang bokkante sax tubay bokkante benn yére mu dem ba benn instant nga jël sa bopp teg ko foo àggul uti yeneen xarit yu bees waa fàtte ñi nga xam ne ñoom nga àndaloon démb loolu goree di la ndax nit boo goree sa àndu démb doo ko dindi ndax mu doon lu bëri fii ci Sénégal da ngay gis koo xam ne day génne télé ah diw am ku ne la kii diw mii de mag moom ñoo daan ànd ndeysaan de waaye léegi de su ma demee buntu këram sax du ma dugg wala su ma fa demee sax du ma ko gis mu doon loo xam ne naka doomu aadama éviter ndax am lépp ci àdduna bi lay des gisoo borom alal bu dee ñu suulaale ak alalam gisoo nit mu star ba mu dee mu ànd ak star ba ndax yàlla kat star àggu fa Alaaji xama Kéba ba tax na it dama lay bàyyi wit nga wax ci li nga xam ne moo di nit ku goree di ci jamono bi ñu tolloo nii jërëjëf Maasu jërëjëf Alaaji xam naa nga indi nga ci ay bayaan yu am solo ci wàllu goree di te dafa bëri ci jamono bi jamono bi ñu toll nii nit ñi daanaka alal moo leen jiite boo amee alal da ngay fàtte sa nitu démb boo amee alal am na ñoo xam ne dañu am alal sax fàtte seen i waajur ñi nga xam ne ñoo leen téye ba ñu nekkee ndaw dem ba nga nekk mag ñu tettee la ba yàlla dogal nga am ci alal wan ko ginnaaw loolu dafa bëri ci jamono bi te mu nekk loo xam ne lu danger la gis nga yàlla may wut dafa abli loolu ñaa day wax loolu gis nga nit dana toll ci moment boo xam ne dafay bëri la lool toll moment boo xam ne dafay nekk faqiir nekk ku ñàkk moo tax boo amee da nga war a ànd ak sa ngor boo ñàkkee àndal ak sa ngor su ko defee sa àdduna day woyof si yow mais gis nga boo amee da ngay yéegal àdduna ci sa kaw ba nga xam ne ña nga daan ànd ak sax da nga leen di dépassé wut yeneen xarit yu bees waaye boo demee ba alal jooju nga yoroon nga pertaat ko su ko defee nga commencé waat nag mel lu dellu à zéro di récupérer waat say xarit moo tax am ñàkk benn la nit boo amee gis nga wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa gis nga wërsëg yi mënuñoo yemoo
da nga ànd ak nit mu raw la ci wàllu xam-xam da nga ànd ak nit mu raw la ci wàllu xaalis da nga ànd ak nit mu raw la ci wàllu jaamu yàlla kon dafa bëri ay pàcc nit ku ci nekk ak la lay yàlla di jagleel c'est que jagleel fi ñu doon doomu aadama yi gëmuñ jagleel ne kii yàlla da koo jagleel mu doon borom alal kii yàlla da koo jagleel mu doon koo xamante ni borom xam-xam la kii yàlla jagleel ko mu doon koo xamante ni wax macha allah ci wàllu téer ku am doole la ci wàllu téer comme ñawalul baaxul wallaay te léegi dafa bëri moo tax lépp loo ci am rek na nga ànd ak sa ngor te gis nga ngor day dopp nit ba biir bàmmeel te bañ a yëg te dogguma la tamit Keba mais bañ a yëg succès wallaahi bañ a yëg succès parce que Keba dogguma la yàlla bu la dee dog mais gis nga doomu aadama yi daf ci am ñoo xam ne maanaam dañoo xaw a yëg seen bopp ci succès gis nga succès moo doon loo xam ne suñu borom da koy def ci nit ba pare mais nit ki mu ko def ci moom xamul li mu def ci moom lan la suñ borom dafay def ci nit ki succès pour mu defaroo waaye day def ci nit succès tamit aussi pour mu yàqu Iblis lonk na ko buumam gi yóbbu jëmale ko foo xam ne maanaam fu dul dañ la kon Keba dama lay bàyyi nga continuer foofu laa ci doon xuus ak yow rek jërëjëf Alaaji macha allah barakallahu fiika émission bi am na solo waaye maa ngi nuyu sama patron Xaaji Mor Seck macha allah di nuyu waa Tëngéej gi yëpp di nuyu nag sunu association sunu papa sunu sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz xam naa ñoom tamit dëgg yàlla ñu ngi ñuy bàyyi xel ndax ñun fa leen bokk kon di ñaanal nag sunu sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz yàlla na yàlla gën a dëgëral gën koo taxawu gën koo defal saxatat badani mooy wér-gu-yaram ak mbooleem kilifa diini yëpp bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf Alaaji gis nga gore dafa jafe maanaam baat bu gàtt la yaakaar naa ñaari xarab la mais lu jafe nga dund ko la ndax ñun dañoo tollu jamono boo xam ne dañuy gaaw fàtte du ñu xool li ci ginnaaw li ci kanam rek la ñuy xool te gis nga doomu aadama gis nga fi ngay dundee ak fi ngay génnee àdduna dafa gàtt trop Alaaji bi sax daan na wax naan addunya qalilun min al qalil maanaam àdduna moo gën a gàtt lii gàtt kon àdduna dafa gàtt soriwul te boo xoolee ñi ñu fi njëkkoon doon ay borom xaalis ku mel ni Namrus ak Kanaan ak ñi nga xam ne ay borom yu nguur leen woon ñoom ñëpp tey boo leen laajtee sunu mag ñu baax yi ñëpp boo leen laajtee teg ñu ngi ci biir suuf mais lu tax ñu topp seen jeexantam mooy gore nañ daan ndax dañoo topp saxaaba yi nañ daan àndee ak yonente yi ñu ñëw taabi ay neen nañ toppee woon saxaaba yi di jàngal ba ci tey ulamaa wu tey borom xam-xam yi tey yi nga xam ne bu dul ñoom ñun duñu xam suñu wàllu diine dara mais gore moo tax ñu nekk ci ñun léegi bu ñu goree doon am na ñoo xam ne tey ba wàllu jàng sax nit dalay jàngal sax nga wëlbu di ko dal tey boo demee ci ulamaa wu borom xam-xam yi tey jii loolu moo fa bari moo tax gore ci nit pour mu dund ko lu jafe la ci jamono bii xanaa nga ànd ak imaanu billah dëgg nga xam ne lépp lu dal ci kaw rek da ngay jàpp ni lii sunu borom subhanahu wa taala la mais boo dul bàyyi xel yàlla doo mos a gore koo gis muy bàyyi xel sunu borom rek day ànd ak ngorom waaye ku dul bàyyi xel yàlla doo gore ba ilaa yawmi diin dogguma la sax Keba waaye foofu la Seydina Omar alayhi salaatu wa salaam daan wax ni doomu aadama bi bëri na lu mën a am ci àdduna te du ko am ñu ne ko lan moo ko war a mën a ragal yàlla gaa tax ndax bu ragal toon yàlla da nga bëri lu mën a am te du ko am mais ragal yàlla gi mu ragal yàlla di xalaat yàlla di bàyyi xel boromam ak bàmmeelam moo tax lu bëri du ci nangoo dugg wala du ci sawar a dugg macha allah mu doon lu am solo waaye maasu ma nuyu sunu mbokk yi rek sunu groupe soppe Serigne Babacar Sy waaw am na solo wax dëgg yàlla ñoom suñuy ndax ñun dañ fay jàngale tabaarakallaahu ñu nekk ñoo xam ne ñu baax lañu ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen sant di wax ñaan yëpp yegg si na si ñun wax dëgg yàlla macha allah ku ci mel ni Xaaji Dam suñu président bi ak suñu yaay Sukki présidente bi ñu ngi koy gërëm bu baax di nuyu mbooleem koo xam ne rek mu ci groupe bi tabaarakallaahu macha allah amati na solo gis ngeen tey suñu émission dafa ala daw mi waaye di santaat di gërëm rek ñi nga xam ne ñu ngi toog di xaar seen émission nañ ko waxtaane ñu ngi leen di sant di leen gërëm ndax nit amul ku dul ci kay seetaan waaye ku ci commentaire tamit dañ koy soxla ndax des fois nit du mat nee naa lépp lu ñu fi wax mu tënku rek nañ xam ne ndimbalu suñu borom la waaye bu matadee rek dañu xam ne lépp ci ñun la dañuy ñaan rek ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ñuy aimé di commentaire waaye commentaire bi ñuy commentaire nañ ñu commentaire ci loo xam ne nii gis nañ ne am na défaut ci suñuy waxin wala nangam ndax am na solo ndax nit buñ ko jubbantiwul du jub te ñun ay ndaw lañ te ay nit dong
nañ ba tax na damay sant di gërëm Kéba bi nga xam ne dafa bàyyi léppam tey ñëw fekk sama fii sama émission maa ngi lay sant di la gërëm waaye duma fàtte Alaaji Diop moom moo ñu bëggal boppam moom moo ñu xool bëggal ñu boppam dañ koy ñaanal lépp lu mu fi ut si yàlla bu mu doon loo xam ne da koy réccu lépp loo fi ut si yàlla na doon li gën ci yow ci barke Seydina Mohamed dama ko koy ñaan saa su ne di la sant di la gërëm waaye di bàyyi rek moom comme ni mu laan ko defee ndax buñu laan tëj émission bi dafa laan am ñoo xam ne dafa laan leen nuyu ma bàyyi leen rek Alaaji nga tàggatoog ñooy nga xam ne saa su ne ñu ngi lay xaar ci sa émission nañ ko waxtaane waaw niñ ko tijjee woon rek noonu lañ koy tëjaatee rek di wax auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil alamin yàlla suñu borom mi nga xam ni mooy borom lépp ak fépp rek yàlla suñu borom moo dogal ñu defoon ko alxames bee passé di jeudi tey tombewaat ak beneen alxames ci nañ ko waxtaanee mais damay santal bu baax surtout Alaaji bu Sakho ba sama sëriñ suma xarit muy sëriñ Dame Sakho ilimaan maa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom may ko fan gudd ak wér ndax bu yàggul kese la jógee umre waaye ñëw si Ndakaaru fii fekk ñu fi may ñoo ngan gu riis ngan gu am solo ngan gu am dayoo di nuyu bu baax nag jëwriñ Assane maa ngi koy ziar bu baax a baax bàyyi sëñ Dame Sakho mu ndaw taalibe sëñ Dame représentant sëñ Dame Baye Fallou sëñ Dame gaynde sëñ Dame Sakho waaye di ziar bu baax suma benn grand frère ñu naan ko Abou Diallo depuis Kaolack maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu waa Kaolack yëpp ndax falaa dëkk falaa cosaanam mooy sama lépp dëkku mboosu kumba jigéen di nuyu waa Kaolack yëpp di leen ndokkeel di leen sargal di sàkk ci ñoom ñante di leen ñaanal waaye di nuyu bu baax tamit aussi encore une fois waa Kër Massar village bi nga xam ni falaa dëkk falaa yeewoo lu ma munti mel ak lu ma munti amit ëllëg ñoom la ak tey ak suba ndax maa ñoom samay dëkkandoo yu baax lañu samay dëkkandoo yoo xam ni wax dëgg yàlla samay yaayu bopp yaa nga fa ni mère Maguette Diaw Abi Diop Mbenda ñoom ñëpp wax dëgg yàlla Khoudia Gaye macha allah ñu nekk ñoo xam ne ñuy topp émission bi di ko bàyyi xel di ko suivre ñoom Kéba ñoom Ñang Baalo gars yi nga xam ñoom ñoo fa nekk jibi macha allah ak waa Mbaar ma ak rawatina waa Café ga yëpp maa ngi leen di bëggee di leen siyaar bu wér a wér a wér a wér di ndokkeel nag bu baax a baax a baax ki nga xamante ni bii soxna Maam Marème mooy salon sopp sëñ Babacar si CFA mu nuyu leen bu baax ziar leen sargal leen sàkk ci ñoom ñaanal leen ñaanal bu baax suma benn xarit ziar ko bëggee ko moom suma benn rakk ñu naan ko méta mét sob waaye di bëggee bu baax soxna Maam Jaara bàjjenu Maam Jaara yi di ko ziar bu baax a baax a baax waaye nag du nuyu groupe WhatsApp bu soppee Serigne Dame Sakho yëpp bàyyiwuma kenn su ma limee damay juum mais maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne loolu moo doon seen émission bu tey nañ ko waxtaanee fii ci Kifne TV waaye di ziaral bu baax borom kër gi mooy sëñ Moustapha di ko ñaanal yàlla suñu borom wéral ko kattanal ko lafal ko cat fi mu bëgg a jëmale télé bi ak fi mu bëgg a jëm ak ñun yàlla rek moo ko xam yàlla na ko yàlla suñu borom defal saxaatu daare defal ko iman tawfiq fillahi yàlla suñu borom mi borom jàmm comme jàmm nga am jàmm yàlla suñu borom defal jàmm ak tawfiq beneen alxames ak beneen jeudi incha allah ak ci beneen nañ ko waxtaanee fii ci Kifne TV macha allah mu doon ci lu am solo waaye nag di jaajëfal Kéba comme ni ma ko waxee woon sànq rek ñu bàyyi léppam ñu fekk sama fii sama émission nañ ko waxtaane Kéba it dama lay bàyyi ñi nga xam ne ñoo ngi loolu la xaar tey ci sa émission nañ ko waxtaane nga tàggatoog ñoom waaye nuyoog ñoom ndax am na ci solo ndax ndeysaan gis naa statut bi gis naa lépp yal na yàlla yokk sa jàmm yow fi nga bëgg a àgg yàlla àggale la fa ci barke Seydina Mohamed daan la bàyyi nga tàggatoog ñi nga xam ne ñoom la seetaan waa koy jërëjëf Mansour maa ngi nuyu mbokk yëpp rawatina nag sama jigéen soxna Tislim Fall depuis Géejawaay ay ñoom jaar yi waa Gambie yi yëpp macha allah nuyu sama benn xarit Abdou Sylla borom waa Mbour ñu ngi koy nuyu waaye di nuyu nag waa marché Tëngéej ñoom Cheikh Ndiégène ñoom Pape Gueye Mor Seck mi nga xam ne mooy sama njaati gi maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di ziar mboolem umma islamique bi yëpp rawatina nag fa ñu bokk ñu ci awan xalifa baak ba ci suuf tabarakallahu ñu ngi ziar ñëpp di ñaanal yàlla mboolem tarixa yi nekk Sénégal yëpp mboolem ka fa toog yàlla na yàlla gën koo may wér gën koo taxaw bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu macha allah amati na solo di kontaan nag di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi toogoon di xaar seen émission nañ ko waxtaane nee naa du fi dagg ndax ngor ak gore bi dañ koy continuer di ko ba comme ni ñu def rek suñu première partie incha allah jeudi bii di ñëw moom la ñuy tijjee waaye nag di sant di gërëm ki nga xam ne moo di sëñ Moustapha borom kër gi ñu ngi koy sant di ko gërëm nee naa ko moom moo ñu yaatal moo ñu téyel boppam bëggal ñu boppam loolu yàlla na yàlla yokk fanam fi mu bëgg télé bi àgg fa yàlla àggale ko fa ci barke Seydina Mohamed waaye di nuyu Ousseynou mi nga xam ne moo ne suñu caméraman moom laa jàkkaarloo mu doon xale bu am yar yàlla na yàlla yokk sa diine ak sa lépp ndax ndeysaan nee naa li nga koy gis ni day tagg yonente bi lu am solo moom lay toog yàlla na yàlla yokk fanam gën a wéral baat bi fi nga bëgg àgg yàlla àggale fa yàlla àggale la fa di nuyu ñëpp di nuyu képp nga xam ne rek moo ngi toogoon di xaar sa émission nañ ko waxtaane ñu ngi lay nuyu di la ziar di sant di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala barakaatu seen beneen émission nañ ko waxtaane